défendre parce que yow laay àndal mais après politique day jeex te man ñëpp laa seq ak jàmm muy leader yi fi nekk yëpp laa seqal jàmm ak salaam. sa diggante ak Ibrahima Ndiaye bëgg naa nga wax ma ci. waaw Ibrahima Ndiaye moom li ñu boole li gën a tax nag ma fonk ko xam nga lan la. daf ma respecté man nit soo ma respecté rek yaa ma moom. parce que man du ma ñëw ba ñaan la dërëm man du ma la ñaan 100 francs du ma la ko ñaan. mais li nga xamante ne nii mooy kaddu sama kaddu laa am. su may wax da nga may déglu. man loolu mooy sama ànd ak Ibrahima Ndiaye ba pare mu fonk ma lool. lu muy def dina ma ne hélas lii kat nii ak nii comprendre nga parce que loolu cër la quoi. looloo tax ma fonk ko comprendre nga en plus tamit mu lépp loo xamante ne nii pour mu satisfaire la mu ngi koy def bi mu xamee ne damaa bëgg a dem Côte d'Ivoire daf moom daggal ticket daf ko lijjanti comprendre nga bi ñu ñëwee fii diggante boobu ñoom avant ñuy wàcc wutal na ma poste comprendre nga. est-ce que comprendre nga kon man du ma sakk jëf. ah dëgg la nag doon naa njëkk a ànd ak président Birama Niang. moom après moom laa la bëgg a laaj moom laa la bëgg a laaj ku ne si Ibrahima fa naan laaj si Birama. comprendre nga Ibrahima loolu coloré boobu moo tax ñu ànd ba léegi. élection yi passé sax moom laa jàppale. loolu la quoi respect bi ma jox rek. moo tax fu ma woo parfois nag dañuy xëccante man ak moom. parce que man bëgguma ku may informer damaa bëgg ku may impliqué. mais doo dem teg sa yow nga teg sa schéma ba pare. ñëw di ma doog a wax jour nangam te ba ngay teg sa schéma fekkeewu ma ñii laay def croiser les bras man da nga ma ciy impliqué ma ñëw liggéey ci loo xamante ne nii day kawe sa njort mais soo ma informé ni information bi toll rek noonu laay toll ci